ci li ngay liggéey ci ngay jaamu yàlla. ci ngay dimbale ñi nga xamante ne. ci la ñëw nekk. comprendre nga xëy na loolu la xam nga rek àdduna dafa doy baax. te mun nañ gis nga dajale ñu foog ne dafa am nu mu demee. fekk ñun dañuy def ngir jëmmi yàlla ak kóllëre gi ñu yàlla boole. ayca bébé Jackson. yow tam bi nga ñëwee Lat Dior ba mu ñëwee moom it talul sax nuyoo Lat Dior dafa mel da nga ñëw gis bébé Jackson rek comprendre la yéen ñaar ñii est-ce que ñemewante am na seen diggante balaa ngay ñëw si combat yi ñaata combat ngeen am ñemewante am na seen diggante kii nanguwul si gi plateau la toog nekk ci téléphone yow yaa ngi ñëw sëgg kenn nanguwul xool sa morom mais problème bi lan la. laaj ko bébé Jackson. fii problème moom damaa xam ne man ak moom dañoo war a dem guerre. jixaat te bu ngeen waree dem guerre. maam dañuy jixaat dafa bëri wax. billaahi dañuy jixaat de ñu ngi toog si affaire di ndellu naan Jackson dama koy duma. billaahi dina ma jéem a duma wala mu duma. ñi lay duma moom du si bopp. moom leer na la bu la leeree leer di yàlla. waaw dama bëgg duma gi muy wax. mu dëggal ko. yow man dama loolu toog si média yi topp di jël média yi di jël sa temps la ngay tàppee nga seetaan sama combat man amul may seetaan ci yow. yow li ma boole ak yow xam nga ko. lan moo leen boole. yow lan moo ñu boole balaa ma dee gis nga ko jox nga war a bàyyi boole toog naa liñ boole yow lan nga def ci lamb yow lan nga def ci lamb lu ma deful. yow bokk suñuy adversaire yamuñu sax. la moo leen ñi ma daan daanoo leen. yow ñan nga daan. li ma bëre loolu. yow ñan nga daan. yow lamb xamu la nga def ci lamb xamu la. yow la combat bi damay tegtal ba sonn. bébé Jackson mu ñaan ma fan la dëkkee. mooy kan mooy nii wa xam nga kañ laa ko xam. ne Lat Dior Alxuraanu Karim jour combat Jackson bi lañ gisee man ak moom jour boobu laa xam kuy Lat Dior. moom yow da nga waxal ak yàlla. yow sama benn adversaire bi ma bëre rek mun na sa téeméer adversaire yow. muy kan. damaa jàpp bu George Bush daan ko lu yàggul. waaye bàyyi ma ak George Bush. ba nu adversaire bi nga bëre bu ab ko wax George Bush kan. mais Zëm du moroom George Bush xam nga Zëm kan li muy dëgër maa ko njëkk a daan. kan mooy Zëm laajte ko. parcelle doo wax ñaari mbër doo Zëm. waaye Zëm mu yàgg moom. parcelle doo wax ñaari mbër doo nga ma waxal George Bush. Zëm mu yàgg moom. yow naa la wax leen ne buñ la mu neex la dinaa la duma mu naqar la naa la duma. loolu laa bëgg xam naa ne da ngay lemtu pour ñu mën laa yërëm am yërmande amu fi de. su ma la jàppee bàyyi la nga xam ne jàpp naa laa bëgg ngir yàlla war a suul rek may duma. boo dëggalee sa bopp ma dóor la ba ngay bëgg a dee. loolu laa bëgg. ñi ko waxoon ñëpp dañoo daw maanaam ma kenn ku ma taxawal ci saako yi muy diggéew bi muy wax. dina pël gi dafa bëri wax. barki Alxuraanu Karim da nga may dóor. bi xam da nga taxaw dëggal wax naa la Jackson yi xam nañ ma bu baax. yow Jackson da nga mos a am ci ñoom ndam balaa Jackson yi xam Jackson jàpp la daan da nga ne damay Jackson xam na mu baax nan la xamee. man du ma waxee benn wax jàpp la daan la nga man li ma wax loolu laay bëre ku si taxaw si kaw géew bi ma dóor la ba nga daw. pël kii war na Alxuraanu Karim bu ñëwee bëre ma daan ko vite fait. non kii dama mën a daan. waaw jeex na. yow ngay buuxante ngay def. yow sama musa amoo kele booy bëre. gis nga xoolal pël ma bëree. dinaa la duma daan la ma daan yow musuma bëre 2 minutes. barki Alxuraanu Karim musuma bëre combat sama benn combat mu musa yàgg. Jackson maa la mën maa la bu doole yow lamb boole wuñ sax. mais musuma bëre combat bu dépassé 1 minute wala 2 minutes. d'accord nga defi naan da ngay buuxante. boo taxawee naa la duma bu baax. musuma bëre kii dañ koo sol. dañ koo sol kii dañ koo sol. dañ koo sol. dañ koo sol. maanaam lan la may sol TikTok bi moom léeg-léeg nga dégg rek booy yoo xam ne dañuy dund milieu ñoo lay sol. mais yow ak Lat Dior rek bu ma la waxee jaaral fii foofu ngay jaar yow xam nga. kon baax la yow loolu laa bëgg. yow xam nga moom baax sax yow nga jaarale ma yoon bu dee mën nga maa jaarale. ma mag sama diggante yow. waaw d'accord léegi bu supporter yi ñëwee léegi nga xam ne lépp dëgg la léegi Lat Dior dara dafa sa biir wax da nga ne lamb boolewu leen ñee tamit ñu ngay fiisante fële da nga ne lamb boolewu leen yaa ngi ci ñaata combat maa ngi ci 7 combats. ñaata victoire 5 victoire. 5 victoire 2 défaites. yaa ngi ci ñaata combat. comme noonu rek 5 victoire 2 défaites. yéen a yem. ñoo yem mais kon lan moo tax amul lu toog fii la ay lamb boole wuñu. kii lan nga ko xam yow la lamb mais xam. yéen a yem. yenn tolloo la. Lat Dior kenn du ko laajte Jackson kenn du ko laajte. bu waxal yàlla Lat Dior kenn du ko laajte. moo fi jeex. ay def nii gis nga man yow ñoo war a bëree. yow dinaa la duma lu may métti moo gën ci yow. damay daan la moom ay misra di daan la moom muy Mali maa ngi ñëw toog si plateau bi damay daan xam ne yaa ngi ci plateau bi daan la yow métti woo sax billaahi li nga ko jëfee. yeboo wuti doole bu baax a baax li ma gis nii bëgg ma ko. billaahi ba comment passé ba léegi entraîné wu ma. damaa dem seeti sama yaay sax ñëw. waaye kii damaa xam ne du fee. kii day wax mi ngi daj Safa Marwa dafa mënul développé daa mën a. yow moo démb parce que Seydina Mohamed démb laa jóge voyage ñëw. yaa ngi ci erreur bu rëy. billaahi non xam nga naka ngay jëlee ku mel ni Lat Dior kii day naxay supporteram laa la wax. kii day naxay supporteram kii du dara. man kii dama rambe moo gën a métti Lat Dior. dama lay duma boo ko defee daan yow ku ma bëree yow sax xam naa moo gën a métti Lat Dior. mais fan nga teg nga jàpp ni moom mënul xeex quoi. seetaanal samay combat nga xool
di nga xam ne kii su ma leen da nga koy duma dina taxaw ma dem naan dañ may duma la ma leen dóor bañ daw yow kan nga fi dóor di wax kan nga fi dóor mu daw kii George Bush gën a soxla téeméeri junni yoon baax na man du ma George Bush moo la gën a soxla yamul sax Bush baax na nga taxaw dëggal sa bopp ngala bëri wax ay bisi société di ratat yow yaa gën a bëri wax ñëpp ñu sekk la yow la ma ji taxaw yow combat bi dalaa joom bëri la joom dalaa joom du ma joomee fu taxawee si média bi ndax ànd ak Balla Gaye na ànd ak Sa Thiès na ànd ak Mbës na ànd ak Ndigal yow li dalaa joom xam naa ne bëri la joom dalaa joom waaw damaa joom mais mérite ma lay daan sa bëri daan force ma lay neex mu lay ndax li ma war a jël téye dama koy téye bu mu dëgër yow baabul xayri nga manduraas bu mais Bébé Jackson nan ngay jëlee Lat Dior nga ni en préparé ko commencé koo entraîné mais na ko xeeb wala parce que Lat Dior boo seetloo combat bi nga xam ne moom la bëree digganteem ak Jackson benn bëri ko ki nga xam ne mooy Cœur de Lion tamit bëri ko champion yi nga xam ne bëri ko champion yu métti ay combat yi métti lay ba day am xeex am bëre te saa ñëw day indi état nga ni jël Jackson nga ni préparé entraînement foo teg loolu di wax wa joo xamante ne ay man a kii nii ay affaire da lamb boole wuñu la dara mais fan nga teg ni laa wax ni entraîné woo parce qu'il fait. yéen kii xam na ma ne kii fekk na ma si barrière bi moo toog mun man la Dior booy taxaw. man loolu keroog bii moo ko signature. xam na ko bu baax wax loolu quoi. kii xam na ma de. ak ma lamb turam la mun na booy toog sa tànk kenn du la daan. kii xam na ma de. barki alxuraan yàlla bu ma ko daan loolu la. si barrière bi la toog combat Jackson bi baax kii waaw léegi xam nga problème bi xam nga moo ko loolu. man ma soxoruma. allez nangu la boo xam nga ne yàgg ngaa topp la Dior maa ngi wax loolu barki sëñ Mbaye Abdou mi ma yaakaar kon fàtte naa bi may wax loolu man amaana man su ma gisee mbër yow kii man ak moom bu ñu daje woon tey moo ñu boole quoi ñoo toog ñu waxtaanee loolu ñoo ànd jub bàkkoondoo pël da nga may déglu man du ma soxoruma man sa waaye xawuma suñ daje woon feneen fu dul fii bu ñu toogee dinañ détail ci làmb comprendre nga nit du soxor man bu dee man maa ko wax loolu mbër la war naa ko mën a wax ni que carrément nii mais waroon tax wax jooju foo toog ci plateau naa man maa la wax loolu di ratater sama wax jooju ko yow si nga bëgg jafunu naan nii yow man dama la tegul sama bët bii man fi ma jëm boo ma xoolee da nga xam ne tegul sama bët bii lan moo tax nga jël Lat Dior assisé moom woo téléphone di ma wax làmb comprendre nga boo ma téléphone ni ma da ngay bëreeg Lat Dior comprendre bu géej waaye man ko yaa ko teree neex nga jël ko ma jël ko man da nga koo jël lan moo tax nga jël ko waaw mais Lat Dior mbër la waaw lan moo tax nga jël ko dafa bokk ci sa plan de carrière wala da nga ko bëgg a faxaas wala lan wóor na yàlla xoola avant sama combat ma ak moom Lat Dior di taxaw avant ma koy def sama xel ay nit dañ daan ñëw ci man barki alxuraani karim naa ma yàgg sa combat yàgg di maam ñin wanaa si del moom daawuñu ko ci génnee maanaam sa adversaire la waaw kay avant léegi da nga ko jël pour freiner ko wala da nga ko jël pour mu daan wala da nga ko jël pour daan dama koy jël daan ko pour daan ko barki yàlla dama koy jël yokk ko defet dama koy jël yokk ko naqar li la naqari woon dana la gën a naqari te ma la way dafa rafet waaw merci ay nit lañu jaaroo fenn yow da ngay di la duma ba nga bëgg loolu laa bëgg yow fexeel ba appliquer duma bi rek fekkee fii ngay toog di nga wax sa benn biceps bi nga yor na waaw xam naa yow yaa ñaari biceps teel sa ñaari biceps yow yaa ngi am looy xool ci man demal man uti doole xool yow dara demal nga uti doole loolu bu ko lijjanti bëgg naa mi nawoo la trop oui ma su mu dee doole yow day gën a métti rek xoolal man bu dëgër di na sax bu mu la concerné ndax xam nga la jàpp ma lay daan ngay toog fi di bëri wax xam nga war a bàyyi sa wax ju bëri ji yow bi nga commencé woon yow wax ju bëri yow bi ngay dégg li yaay ngay wax xam nga ni dinañ jàkkaarloo yow pël kii dafa maa gën a dugal ci làmb ji waxam ju bëri ji alxuraan kër ma maa gën a dugal ci làmb ji borom jakarta yi de waaw baax na mais nee na dala yokk nakar kan force loolu mënul nekk yow lan lay lëngaat nga ñibbi barki alxuraan lëkkaat da ngay lan lay lëngaat nga ñibbi loolu mu neex la mu naqari la musuma waat si làmb de mais kii bu ma ko jàppee ba bàyyi ko si saako yooyu la jëm comme ay moromam kon jeex na dinaa ko duma dinaa ko daal te maa ngi koy ñaan leen kon jeex na ngir yàlla ak yonente bi rek làmb jooju nañu fexe ba dàq ci combat waaw dégg ma làmb ji man loolu laa bëgg man may la làmb ji yow boo bëggee bëggee taaral bés bi ci lépp nee nañ da xaw ma fecc da nga ko mën yow déggoo dégg nekkul ci yow lépp dinaa la si duma maa lay ëpp supporter maa lay gën a dégg maam kii dafay nit di ma recherche dama mën lii dama mën laa loolu dëgg la dama mën a fecc yow ma sa temps kenn nga may ne ma recherche barki yàlla ma sa temps man maa la ko dàq maa la dàq fecc maa la dàq bëri maa la dàq ambiance da ngaa dégg barki Seydina mu xam ne li may def doo ko def dégg yaa ngi nelaw li may def doo ko def Lat Dior dañoo gis ni chaque jour say combat ni ngay waxee signature yi da nga koy day répercuté si li nga xam ne mooy bis bi day ñëw nga indi arñe foot ak foot de jeunesse ba waaw foot bi moo tax combat yi nga ñàkk yépp loolu moo la ko ñu bëri loolu jàpp ni loolu moo tax nga ñàkk combat yi te nga koy ñàkk tey nga ñëwaat jàkkaarloo ak Bébé Jackson bi nga xamante ne nii moom it moom ay combat am tamit jihaad lay doon nga war a ñëwaat di waxewaat nii waaw damaa bëgg mu jëflante gis naa sa waaye buñ ne kii bu na ko moom waxoon naa kër naa ko bu na ko sa bopp xam ne man a yow dinañ bagaar lu métti dinañ bëree
kon bul toog di nax sa bopp ay si leneen man yow dañuy jëflante bul nax kenn sa morom mi fi jaar man naxanteewu ma ak yow de man ñëw ma pour naxante dama ñëw jàppale pour jàppale du barki alxuraanu kër ñëw ma pour saax ak yow benn tàng dama ñëw pour taxaw man sax xaw ma ay saax yi da nga ñëw pour jàmmaar loxo moom waaye man xaw ma saax yi man man heure bu ma suñu nee pirip suñu nee pirip jëng yi dagg nga ñëw ma ñëw sama booyaay de wala man sama làmb yëpp heure bu ma reculer ñun ma defal ginnaaw su ma defee ginnaaw dama koy ñàkk man xaw ma loolu ñun ay Jackson la ñu xamuñu ay reculer ñu avant la ñu xam te fa jeexal te bu ma ñëwee di nga xam ne ma reculer jigu ma xam nga la benn doo nga ciy gaynde kon jaara xam ngay yeewoo géej dañ koy ñaanal muy gën a gañ benn boobu doogu moo ciy gaynde mooy boobu borom mooy xare ma ngay yeewoo géej waay maa ngi koy nuyu moom ak ikiri boobu yëpp mais nangu la ba suñuy wax nga si dugal ay Jackson bëriwul dafa am combat dafa combat am la tal man dama am sama lamb laa tal li ma wax ñu def di wax du yow ma koy tee wax man la benn Jackson dong mooy jàmbaar muy yeewoo géej waay yow doo jàmbaar nekk Jackson man bu ko ci tudd jàmbaar tax nga jël ko du jàmbaar nga lu tax nga jël ko baana lu tax nga jël ko kii laaj ko combat bi ñaata jour lañ ma toll di ma wutal adversaire mu dafa ragaloon barki alxuraanu karim kii musu dañ ma xamuñu ko kii kenn xamu ko mu wër ci tapé ba sonn benn combat daal mo ñuy buuxante rek ba temps bi di bëgg a jël ci yow lañ may xam benn combat boobu daa gis beneen bi ma gis arrière lay bañ moom wax dëgg fa yàlla plaqué mu tëdd arrière moom du ko def moom xaw ma looy def nag mais moom dañ maa mos a seeraan ma plaqué mu tëdd ko day tapé léegi ñaari tànk du ko dellu ginnaaw moom jërëjëf allez yow kay jërë wax ko war a leen ma dernier combat Bébé Jackson ak dernier combat la joor bu fekkee am na foofu ayca continuer leen yow bis bu ma la jàppee di nga xam ne la joor mer na fanaanoo dañ maa yónni yaa xam ne ma de taxawal la waruma man du ma jaar waay man gëm du ma jaar waay roy waay laa man du ma jaar waay roy waay laa nga xam ko bilaay damay jaar géej waay laa juddoo fa laa yaroo ñun kër Mbapal lañ dëgg nga xam ne kër Mbapal lañ dëgg baax na waaw dafa am luñ nam dañu ay xale lañ ñu moo taxee naa ma xale ga yow yaa ma mag fuuf ngaan ma xale ga dafa taxee fi naan ma xale ga Jackson Jackson ne ko yow